salaamaaleykum mbokki internautes yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan dañuy ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne mooy suñu nouvelle vidéo tey bi nag dañ koy jagle ak ñaar ñi kii di Nabou Dash ak ki nga xam ne moo di Pape Ndiaye bu Walfadjri ci émission bi nga xamante ni moom itam def na ko ci foofu ci Walfadjri émission bi passé di émission place ak coow li nga xam ne gi am na ci ginnaaw émission bi mais laata loolu dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moo di Nabou Dash nag dafa am ak problème ak li nga xam ne mooy jàngalekatu daara yi ginnaaw bi nga xam ne yëkkati na ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw la ci benn live bu mu doon def di ko jëmee ci li nga xam ne mooy sëriñu daara yi ba tax ñu fas ko yéene yóbbu fa mbaxana doonee benn dañuy déglu li nga xam ne moo di Nabou Dash kàddu yi nga xam ne wax na ko ba tax imam yi porté ko plainte. taxaw sëriñu diine bu ma ci gisati gis nga daara bii nii Kër Massar la nekk dinaa dem ci daara bi dinaa fa def vidéo man dinaa dem ci daara bi sëriñ bi foo nekk dinaa la gën dinaa la vidéo dinaa wane sa kanam parce que ku ñàkk fa ne ku yow yaa ngi noonu sëriñu diine boobu xawma loo doon heureusement que xaw ma sa tur bu ma xamoon sa tur wees sa photo fii laay def yow yaa ñàkk fay def yow gisoo caga ji mag ji yow gisoo caga yi taxaw fii booy caga yi di caga ñoom rangu ko fi xanaa gisoo rangu ngi fi doo dem ci ay rangu ñoom rangu xam ne hôtel yi la ñuy fanaan foofu la ñuy yem dara safuñu dara safulee dara kiiwulee yow xale yi ndaw ay 85 ans nga jàpp tiim leen ci pa màggatum pa yor sa kurus sax yor sa grand bu naan damay jàngale dina ak simmi xale yi loolu lañ leen sant simmi xale yi lañ leen sant dama ni parent bu fi ñàkk fayda ba jël sa doom bu jigéen jox ko sëriñu daara barki Seydina Mohamed di nga loo ci am du la neex tey leen seeni doom attrapez vos enfants bëgg diine jarul lii diine gi jaratul lii rek jaru ko def diine gi moom fi mu toll nii diine gi moom jaratul yóbbu sa doom internat caga ju mag jaayu fi caga ju ndaw jaayu fi fa Fatoumata Fouta Tampi mi ngi fi rangu mi ngi fi yéen xanaa gisoo leen caga ji rangu ak Fatoumata Fouta Tampi ñu ngi fi sama baat ci kaw te tontu ma benn fâche je n'ai rien à foutre man gisoo leen ñooñu xale yu góor yu ndaw ay xool leen xale yi 83 ans am na koo xam ne dégg naa ba mu amee 4 ans la ko violé ba 14 ans. ñoo ko déggandoo mu nekk ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu ñaaw la yoo xam ne yaakaar naa lii yoonu Sénégal waru woon sax di xaar li nga xam ne moo di imam yi jóg di dem di def porte plainte ñu ko ci soo ko woo wax ji nag nekk na wax joo xam ne yaakaar naa bu mu ko waxee li nga xam ne moo di yoonu Sénégal ñoo waroon a jóg dal ci kawam ndax wax yi nekk na wax yoo xam ne wax yu ñàkk teggin la. rawatina fi mu ko jëmale di ci sëriñu daara yi wax naa nit ñi dañoo war a téye seeni doom bu leen koy jox sëriñu daara yi ndax ay jëf yu ñaaw yoo xamante si ni mi ngi leen koy tuumaal loolu nag nekk na loo xamante si ni kii ko wax yàgg naa wax ay wax yu ñaaw mais xëy na bii da cee rawati waaye nag ñi ngi xaar li nga xam ne moo di li di yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam ndax gis nañ ki nga xam ne mooy oustaz Makhtar Sarr moom itam mu ciy dox ay jéego yu am solo bay wax sax ne maanaam vidéo bi nga xamante si ni kii di Nabou Dash defoon na ko ci page Facebook am ginnaaw bi nga xam ne coow li jib na dafa profité dem supprimer li nga xam ne moo di vidéo bi mais laata mu koy supprimer ñoom téléchargé woon nañ ko ba garder ko ba def ko ci benn kale fas ko yéenee jébbal li nga xam ne moo di procureur dañuy déglu kii di oustaz Makhtar Sarr. li waraloon jéego yi nag mooy ñëw doon déposé ci plainte boo xam ne ñi ngi ko jëmee ci Seynabou Kébé mu gën a siiwee ci Nabou Dash. réew mi da di réew moo xam ne république la nu nekk république nag moo tabaxoo noo xam ne kenn du fajal sa bopp. dañ di ay sëriñu daara di doomu daara di ay wayjuru ndongo daara. Nabou Dash def laay fam toog la gën a tuuti ca la mu wax mën naa ne saaga wayjur la saaga ndey jëmee ko ci sëriñu daara yi. beneen plainte dooleeku ci boo xam ne individuellement la Makhtar Sarr moo ko signé ci turu daaraam di daara da baax. plainte yooyu lañ indi woon tey déposé ko fii ci tribunal bi. beneen plainte bi incha allah bu nu jógee fii mi ngi jëm cybercriminalité. ndaw si dafa tooñ gu rëy. sëriñ daara il faut que ñu xam ñooy ñan. Nabou Dash dafa def ay révélation yu doy waar jëmee ko ci daara yi ak sëriñu daara yi. loolu nag réew mu ma am. procureur war na jug taxaw autosaisir. maanaam ñun waruñu woon a ñëw tey ci tribunal. mais procureur moo waroon a autosaisir woolu Nabou Dash ne ko preuve yi nga am nii wax ma ko ndax preuve yi mu wax ne sëriñu daara yi lii la ñu def loolu bu fekkee ne moom am na preuve yi mu wane kuréel yi fi taxaw yépp ñooy mànkoo ne procureur daral ci kaw ñooñu di def lu mel noonu lim tuumaal sëriñ daara yi làmmiñ lottu na ci tudd ko am na ci loo xam ne mi ngi ci plainte bi danañ leen ko jox après bokk na ci yooyu rek wane ne sëriñu daara yi lépp luy lu bon ci diggante góor ak jigéen ci njaaloo ngóor jigéen sëriñu daara yi ñoo ko tasaare ci Sénégal léegi nag li ñu dul nangu mooy jël baat boobu noonu léegi taxe ko sëriñu daara yëpp ne sëriñu daara yi loolu la ñuy def te loolu benn weñ laa ne la bu tàbbi ci biir soow la duñu tuur soow mi
mais dañuy seppi weñ wi sànni ko. waaw mi ngi noonu kon Oustaz Mactar Sarr ginnaaw bi nga xam ne def nañ li lépp nag fas yéene jébbal li nga xam ne moo di yoon kon dañu xaar li nga xam ne mooy yoonu Sénégal ba xam nan la ciy taxawee ndax yu mel ni nekk na loo xamante si ni kenn waru koo bàyyi muy jàll war nañ ko cee teg ay daan yoo xamante si ni ëllëg kenn dootu xalaat yëkkati ay wax yu mel ni di ko jëmale ci li nga xam ne moo di sëriñu daara yi te li nga xam ne itam wax na ko war na ci indi itam ay preuve yoo xamante si ni yu leer la ndax moom dafa wax ne am na koo xamante si ni kon am na koo xamante ni boo ko waxee day mel ne am na ku ko tax di wax li muy wax itam bu fekkee dëgg la am na fu mu ko teg war naa génn mu wala bu demee ci yoon mu leeral ko wax sëriñu daara boobu nga xam ne moom la ciblé kan la bu ko defee kookee ñu mën koo jël teg ko ci yoon ndax maanaam mbir mi dafa nekk loo xamante si ni képp koo xamante si ni itam sëriñu daara nga boo wàccee yoon dañ laa war a teg ci yoon waaye itam di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci ay sëriñu daara ci loo xamante si ni ay waxi kese la teguwul fenn loolu kenn waru koo bàyyi mu jàll. bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ak yéen ci ki nga xam ne moo di Pape Ndiaye itam émission bi nga xamante si ni amoon na foofu ci Walfadjri di émission balance ginnaaw émission bi itam gis nañ itam ay coow yu bari yoo xamante si ni am na ko ñuy wax ne kii di Pape Ndiaye dafa saboté li nga xam ne moo di émission bi ndax dafa ànd ak li nga xam ne mooy état bu Sénégal maanaam mayul sax li nga xamante si ni mayul sax ñi nga xamante ne ñoo fa teewoon ñu wax li nga xam ne moom lañ bëgg a wax. loolu nag nekk loo xamante si ni bu Pape Ndiaye demee bay taxawee ci tànk yi dañuy fàttaliku ay fan ci ginnaaw bi mu fi génnee wax ji nga xamante si ni waxoon na ko di wax naan jamono yi ñu toll nii musique yi côté bi mu daan jëm da koy censé orienté war ko ci beneen côté bi mu jëm ci beneen boor bi kon loolee dafa mel ne newoon na ci 2024 la ko fas yéenee def te dugg nañ 2024 loolu la ñuy daal di gis ne kon loolu la commencé di ko def ndax ñi ngi gis foofu ci Sénégal 7 bi ñu ko laajee ba tey dafa taxaw di dëggalaat la mu waxoon ne moom ba léegi moo joxe woon rendez-vous ci li nga xam ne mooy 2024 bi pour li nga xamante si nii mooy missile yi nga xam ne nii war na koo sànni ci waa boor bee ginnaaw bi mu jógee ci boor bi di ko sànniwaat fële dafa mel ne kon tànk yooyu moom la taxawa ba léegi mais comme ñun vidéo bi ñu ci defoon jamono yooyu ñun liñ ci waxoon rek lañ ciy waxaat maanaam dëgg moom nekkut loo xam ne dafa am côté bu mu war a jëm ak côté bu mu war a jëm dëgg moom fépp foo xamante si nii foofu la war a jëm rek foofu nga ko war a jëmale yaakaar naa. kon tey li moo doonoon suñuy vidéo mbokk yi ñi ngi ñaan yow mi nga xam ne yaa ngi soog di jot ci suñuy vidéo nga abonné ci chaîne bi di aimer vidéo yi ak di ko partager ngir muy gën di yaatu ñuy taxawlu fii di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah.